bismillah alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa ala siharihi wa man daa bi da'watihi ila yawmi ddin. Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. ñu nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu maam Sëriñ Mbàkke di ci teg mbokk yi fi fekk ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax di rafetlu itam dalal bii nga xam ne dalal ngeen mu ko ngir Sëriñ Tuubaa ñu ngi rafetlu itam bu baax teeru ku ñu mu teeru di am mbégte lool ci biiru yàlla boole ci seen ndaje mii mu fekke ko ba mën cee barkeelu ci xasida yu tedd yi ngeen doon jàng ñu barkeelu ci ak waxtaan wu am solo bii sëñ bi ñu doon def lu fekk ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci bëgg bu baax di leen wax ne ñun ñi nga xam ne de ñooy njabootu sëriñ bi di fi ñëw di leen gane si am nañ mbégte ci yéen lool ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax la sëriñ Tuubaa santaane léegi yéen a ngi ci ndax sëriñ bi mu santaane mooy ginnaaw bu ñu jaamoo yàlla ba noppi ñuy jël suñu temps di ko jox ndax waxtu bii ngeen toog fii jàng xasida sëriñ Tuubaa yi am na seeni morom yoo xam ne ña nga ca marché tamit kon temps boobu ngeen jox sëriñ Tuubaa loolu liggéey sëriñ Tuubaa mu digale woon itam ne képp ku ko yaakaar foo mën di nekk fu ne jàppal bis boo xam da nga jël ci sa jëmm loo xam ne yaa ko moom nga jox ko muy daje yii nga xam ne suñuy kilifa digal nañu ko muy daayira di dajee di bokk xalaat di defal sëriñ ci teraanga di jàng alxuraan di jàng xasida di waxtaan di jox bokk di fexe nu mu déggoo ci suñu biir di fexe nu yoonu sëriñ Tuubaa yu doxal loolu rek mooy doxal yoonu loolu moo tax tey jii képp koo xam ne doo murit bokk ci sëriñ Tuubaa boo sañoon bokk ci sëriñ Tuubaa góorgóorlu gii ngeen góorgóorlu di dajale seen alal di ko joxe di jëf ci yoonu sëriñ bi muy argent contribuable xaalis boobu moom moo tax yoon wurul yoonu murit lawal yoonu sëriñ Tuubaa lépp dongee lu ngeen fi gis rek yéen a ko def loolu nag mooy li leen war ndax yéen a joxe woon seen bopp wax ne joxe ngeen seen bopp adduna ak àllaaxira ngir jëm sëriñ Tuubaa ñu di leen digal ngeen di def ñu di leen tere ngeen di bàyyi kon kenn ku ci nekk moomoo sa bopp ku xas bu jébbalu joxe sa bopp moomatoo sa bopp tubaab bi nag ku mën a yàq bu la bëggee yàqal daf lay wax ne la liberté kenn ku nekk da koo war a am te nit ku jël bu pour joxe ne joxe naa sama bopp adduna ak àllaaxira luñ ma digal ma def luñ ma teree ma bàyyi kooku moom kenn mënatu faa gis freedom liberté amatu fa kon nag boobaa taalibi Sëriñ Tuubaa mënut a dig ndax koo xam ne saa buñ ko ne lii ngay def mu def buñ ko ne lii ngay bàyyi mu bàyyi kooku moom ci boppam dara kon ki bëgg a yàq yoonu sëriñ li mu lay digal mooy da lay wax ne la am nga liberté ci sa bopp yaa moom sa bopp lii yaa ko war a def lii waroo ko def loola neex nga def loola neex doo def loolu trafic d'influence la moo xam ne day yàq ak taalibe waaye ku xas ba wax aslamtu nafsi moom moomatul sa bopp kon nag comme moomatul suñu bopp li sëriñ bi digle dañ ci nekk li sëriñ bi digle nag mooy lii ngeen nekk nii moo tax yoonu murid raw ci yoon yi moo tax Tuubaa gee ëpp ci dëkk yi moo tax sunu jumaa jee ëpp ci jumaa yi te ku sañoon bokk ci liggéey bii ngeen di def ak li ngeen di dajale fii loolu moo tax ngeen jiitu ñëpp kon loolu bu leen ko ba te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la ca topp tam mooy njabootu Sëriñ Tuubaa fii fi ñëw di leen seet jàpp leen ne seen warugar rek ci lañ nekk ndax kenn ku nekk xam ne tukki lañ suñu borom tabaaraka wa taala gërëm na ku koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci lu bari ba boo xoolee alquraanul karim soo demee ba àgg ci ponki lislaam yi weeru koor amul fenn fuñ ko mën a bàyyeele nit ci lu dul ne daa feebar rek wala muy tukki du ngeen ko gisaat feneen kon tukki am na wàccuwaay boo demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bokk na ci sax ne ñiy tukki dinañ leen yërëm dinañ leen jox ay privilège yoo xam ne bu ñu demee ba gis kuñ bëgg ca tukki ba sax mën nañ koo takk muy sëy boo xam ne da nga koy waxtaane muy mariage temporaire waxtaane ko nga takk ko ci diir bu gàtt ca waxtu ba ngeen ko waxtaane bu sëy ba jeexee nga delluwaat
tas ko waaye nag dafa am nag ay ixtilaaf ñii dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko waxee hadiis booba dafa waxaat xëy benn bis ne araamal na loola ñii ne dégguñu fu mu waxee ne araamal nañ ko waaye déggul nañ fu mu waxee ne daganal lañ ñu werante ca werante woo xam ne ba léegi am na ñuy topp lii am ñuy toppale waaye loolu lu bokkuñu te nañuy seet ñun lu Sëñ Tuubaa nekkoon rek ñu nekk loolu rek ñu ci lañ nekk kon tukki lu am solo la su fekkee dañ caa nekk da ngaa mën a doxal lu bari dafa am itam ay ndimbal yu suñu borom di jox yoo xam ne ci lay dimbali ko ay jagle yoo xam ne tukki baa tax ñu def la kon nag suñ ci nekkee di def lu ñu war a def di doxal suñu dëkk di doxal suñu tarix di doxal suñu yoon di doxal suñu yëfi bopp boobaa la ñu Sëñ Tuubaa sant ñeneen ci kon nag loolu da ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax nga xam ne bokk yi fi ñëw loolu dañ koy jaamoo yàlla roy ko ci seen i baay roy ko ci seen i maam ndax kenn ku nekk xam ne ni Sëñ Tuubaa ma waxoon si maamul war a asiri la dallaahi fii la taxoon suñu borom jox ko la nga koy jox ginnaaw bi ñu ci biir géej gi la ñëw ne fees naa del la xat sabaxtu fa la yaxfa ala ahadi illa ala ahadi astaahu moom laa bi mu jógee ci géej gi ba si yàlla defal ko li mu koy defal lépp bi mu ñëwee ci la wax ne jiitu naa te sama jiitu bi nëbbuwul kenn xanaa pour texee bi rek waaye képp kuy texee xam nga ne na Sëñ Tuubaa maa la jiitu te loolu ci tukki la ko suñu borom defale woon bu mu ñëwee la ko suñu borom defal loolee loolu nag kon ku ko fi wax war ngaa mën a ñu tukki kon jaamu yàlla ngi ci xam-xama ngi ci xàmmee ngi ci ama ngi ci itam kon nag boobaa nañ jàpp ne seen warugar rek fi lañ nekk li ñu leen di defal itam mooy li ngeen di defal ñu ngi koy gis bu baax xam nañ bu baax fi jamono ji toll jamono ji metti la kenn ku ci nekk boo daan am fukk léegi juróom ngay am waaye lu mu métti métti rek nit ñi gisuñu loolu Sëriñ Tuubaa rek lañ gis taalibe Sëriñ Tuubaa bu doon Sëriñ Tuubaa dëgg sëñ bi day def ci moom ak doylu ak gëm ak xol bu naat ba du xam kiris bu ko yëg sax waaye coono bi ngeen di sonn ci njaboot ñëpp a koy yëg ñu ngi leen di ñaanal bu baax itam di leen ci gërëm nit nag saa boo demee da nga fekk nit ñu nite ñu xam la ñuy def waaye léegi nga fekk itam nit ñu nitewut ñu xam li ñuy def waaye nit ñu nite ñooñee xam li ñuy def da nga leen di muñee nit ñi nitewut te xamuñu lu ñuy def waaye fii sëriñ boo fi gis mu yor saagam ñëw fi di dox yitteem nit ku nite rek lay seet nit ku nite nag moo ñëw seet waaye boo gisee nit ku nite wut itam nga muñe ko nit ku nite te rek ndax Sëñ Tuubaa nit la am te ay nit la ñu booleel te nit yi Sëñ Tuubaa yu nite itam rek la ñuy seet xawmu ak naasu nag dafa bokk ñun nag ay xawmu rek la ñuy wax kon ndokk ba leen yàlla boole ci xawmu asalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf Mbacke dafa del bisimilah sëñ bi dafa del fu koy déglu waaye ñaari ka man daal ci kàddu nga daal wax ni daal bu nekk si ni moom diggante jikkoy kër bu war na ko jaar jikkoy kër bu waa kër bu xasee min borom mën na koo jàpp dóor kon bari sore na waaye bu xëy mën na ko fekk gudd néega moom tëdd kon nag yàlla ñu doon la daal ñaareel lu nga néew néew xam-xam xam ne daal seex ba daanoo turu suñu tubaab nopp moo dàq lu ne dañuy topp sama waa ji ñu tudd mooy Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne taalibe bu nekk war nay topp sëriñam ci ñett wër ko ci ñett nee na fexe ba am jikkoy muus nee na fexe ba am jikkoy xaj nee na fexe ba am jikkoy mbaam jikkoy muus bi nee na muus lépp lu mu bëgg di ko yor kenn du ko gis mu yëngal ab cër dana yor ndànk ba ne cëfet loolu jël ko dem ak moom ab taalibe loolu la war a def ci diggante ak sëriñam Cheikh Ibrahima waxaat ne jikkoy xaj yi itam li tax mu di ko yor nee na su fekkoon ne dañu ngaa dem ci am pénc ñoo nar fa aw nag ray ko séddale ko nga ànd ak sab xaj ñëw ba egg ci pénc mi taxaw ñu saam ko ñaar téeméeri saam séddale yàpp bi ba yàpp bi jeex kenn ku ne jëlub saam dem te yow amoo soo ne wërañ woon ginnaaw mbooloo ma xaj ba du topp kenn yow rek lay topp nee na ab sëriñ noonu la war a mel ab taali bi noonu la war a mel ci ab sëriñ jikkoy maam ne nag nee na ñemee sëf luñ la teg na nga ko sëfoo te nag mu ndigal luñ la digal nga def ko luñ la tere nga bàyyi looloo taxoon nag mu raw moom Sëñ Tuubaa moom moo waxoon ne Ibra Fall mii képp ku koy weddi wala nga di ko jéemat man Sëñ Tuubaa nga xam ku gëmut ne Cheikh Ibrahima Fall mii ëllëg yawmal xiyaamatul akbar dinaa ko dugal àjjana gëmoon na julli naa ci géej gi tey Sëñ Tuubaa kuy sikki sàkk Cheikh Ibrahima rek yaa ngi sikki sàkk ci sa xol ne man julli yu ma ci géej gi man Sëñ Tuubaa wax ne Cheikh Ibrahima mii lépp lu waay mën di dégg ci këru àdduna raw na lu waay mën di gis ci këru àdduna itam Cheikh Ibrahima raw baatinu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa
li ko wutaleeg Seydi El Hadji Malick mooy daa am kuy julli am ku dul julli te mën a leen ñoom ñëpp Seydi El Hadji Malick kuy julli rek la am kon tey ji bu fekkoon Sëñ Tuubaa kuy julli kese la am moom Seydi El Hadji Malick ay yem waaye li mu ko rawee mooy daa am kuy julli ku dul julli te mën a ñëpp jërëjëf Bamba bismillah